asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki lislaam ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey ñaan sunu borom subhaanahu wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu sunuy mboolem rëcc rëcc ñu leen ndokkeel ci jotaay bi nga xam ne ñi ngi koy amal di ko ànd ak yéen saa su ne muy jotaay yu am solo yoo xam ne dañ ci nettale ay histoire yoo xam ne képp kuy boroom xel man nga cee jële ay jàngal yu am solo yoo xam ne dana la mën a jëriñ ci sag dund waaye di leen soññi ak a ñaax ngeen wéy di abonné ci site bi di partager vidéo yi waaye di ko sam ndax loolu day bokk ci liy may site bi doole waaye tamit dana doon occasion ci bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek nga mën ca jot ci lu dul benn jafe-jafe gannaaw loolu ñu dellusiwaat rek ci beneen histoire bu am solo boo xam ne mi nga xewoon ci jamono yi yonente yàlla Isa di yonente boo xam ne moom la yàlla mujj yónni ci yonente yi jiitu woon avant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon day mel ne yonente yàlla Isa mooy yonente bi nga xam ne ginnaaw bi mu wéyee ci la yonente bi door a ñëw moom nag ci jamonoom dafa am benn xew-xew bu amoon xew-xew boo xamee ne kumpa la woon ndax ñu bari xamuñ ko woon waaye suñ boroom xamal ko moom yonent yàlla Isa mu daal koy nettali ay gaayam histoire bi ni mu demee nag dañ ne ñetti waay la woon yoo xam ne daal lañ doon dox ci aw yoon yàlla dogal na ñuy dox ba yàgg ñu daal di for xaalis bu baree bari waaye ginnaaw bi nga xamee ne for nañ ko ñu am xalaatu ne kat ñoom waxtu wi ñu toll ak xiif daal jàpp na leen waaw ndax kuy dox ci ab àll moom day mel ne xiif baaxoo naa nekk di jàngoroom wala di nekk am njàmbatam kon ginnaaw bi nga xamante ne ñoom xiif gaar na leen xalaat bi ñu amoon mooy nanu yónni jenn waay joo xam ne mooy dem ca dëkk ba wuti fa ak lekk bu ko defee buñ ñëwee ñu man cee xewloo man cee dëgërloo ginnaaw bi ñu yónnee benn waay moo dem ca dëkk ba jënd aw ñam indil leen ko waaja daal di dem ginnaaw bi nga xamante ne waaja dem na nag ngir wuti aw ñam wu nu mën a lekk moom ma yónnee woon ma dem ca dëkk ba wuti aw ñam ginnaaw ba mu ko jëndee ba noppi dafa toog ab diir daal di xalaat ne comme mu bari mi daal gis naa ne dama ko war a féetewoo rek kon yaakaar naa bu ma ko defee sama dund daal dana neex ndax daal occasion lay doon ci man danaa ci mën a xewlu bu baax a baax moom gis-gis boobu la am bi mu bëggee lool nag ci la xalaat waaye bi mu xalaatee li ko xelam jox mooy lan ngir mu mën a am loolu yi nga xam ne moom lay xalaat nan la war a def xelam jox ko ñoom wi nga xam ne moom lay jëndal gaay ñee koy xaar ca àll ba na wut tooke def ko ci gannaaw ba mu wut tooke daal koy def ci ñam bi ngir lan bu dellusee ci ñaari waay yi nga xam ne ñoo ko doon xaar
bu leen joxee ñam mi suñu ko lekkee ngir tooke jëm ca def ñu mën a faatu bu ko defee moom la des ca alal ja mu féete woo ko moom loolu la xalaat nga xam ne moom ni mu ko xalaatee noonu la ko defee jënd na ñam wa waaye def na ci tooke waaye tamit ñaar ña nga xam ne ñoom la bàyyi woon ca àll ba ngir wutal leen aw ñam ñoom it loolu mooy seen gis-gis ñoom daal ñi nga xalaat ci seen xel naka lañ war a mën a def ba féetewoo alal ji ba keneen ka ca des moom du ci bokk ndax yaakaar naa ñaari nit lu ñu séddoo mooy gën a sakkan lu ñetti nit maanaam lu ñetti nit séddoo ginnaaw bi ko ñaar ñi xalaatee loolu ngir kat ñu jagoo alal ji kee bu ñëwee nuñ ko war a def ñoom ñaar dañoo xalaatoon ne kee ñu yónni woon ñam yi saa bu ñëwee li ñuy njëkk a def mooy nañ gaaw attaqué ko rey ko ginnaaw buñ ko reyee la des ci alal ji ñu mën koo féetewoo kon day mel ne kenn kan yónni woon ñam ba moom tëral na ab plan mooy lan ñam wi na ci def tooge ndax ñaar ñi buñ ko lekkee mën a faatu ñaar ñi tamit tëral nañ seen plan mooy kenn yónni woon ñam ba bu ñëwee rek nañ gaaw attaqué ko rey ko lekk ñam wi la des ci alal ji ñu mën koo féetewoo kon mu mel ne kenn ku nekk sa xel am na lum la jox ci ne kat boo ko defee dana tax la des ci alal ji nga mën koo jagoo ni suuti waa ja nga xam ne moom la ñu ni woon ñam ba mu dem ca àll ba mu daal di ñëw bi mu ñëwee nag indaale ñam bi ndeysaan ñam wi nag tooke nañ ko léegi nag waa ji bi mu ñëwee ba agsi rek ñaar ñam bàyyi woon ca àll ba daat koy songu biñ ko songee daat koy rey de mel la kon lañ bëggoon plan bañ bëggoon ñoom def nañ ko rey nañ waa ji léegi nag li des mooy ñoom nañ jëfandikoo ñam bi suñ noppee nag la des ci alal ji ñu door koo féetewoo ginnaaw bi ñu reyee waa ji ñoom ñaar daal di jël ñam wa daat koy lekk fekkee ne yoote ñam wa dañ koo tooke gannaaw bañ ko lekkee nag ñoom it daal di faatu mu mel ne léegi kenn ku nekk plan ba nga tëraloon def nga ko waaye échec am na ndax ka tooke woon ñam ba moom faatu na ndax rey nañ ko ñaar ñi tamit ñoom it kazalika biñ reyee waa ji yaakaar ne mucc nañ ñu dem lekk ñam wa ndax xiif da leen a jàpp waaw ndax ñoom ak xiif moo leen gaaroon ba tax ñu yónni aw ñam ginnaaw biñ ko lekkee nag fekk na ñam wa dañ ko tooke ci lañ faatu léegi nag alal ji daat fay des lii bi mu amee nag ci la fa yonente yàlla Isa daat fay jaar gis xew-xew boobu ñëpp tëdd faatu ci la ko nettali ña nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom wax leen histoire bi fa mu tàmbalee ba fi mu yem kon mbokk yi lii mooy histoire bi mu doon histoire boo xamante ne nag bu yéemu la bari am njàngat lool histoire bi nag liñ ci war a mën a jàngate bari na waaye ñu tënk ci ñeenti point yoo xam ne war nañ ko ci mën a jàngate jàngat bu njëkk bi mooy xiir ci pañutum àdduna loolu nit ku nekk da ko war a wattandiku pañutum àdduna nit ki war na ci def attention ban ci xiir ba muy dox digganteem ak boroomam wala muy dox digganteem ak moroomam ndax ñett ñi mënees naa wax ne xiir ci pañutum àdduna mooy alali àdduna moo tax tey jëf ju ñaaw yii am seen diggante waaye ak xiir bu amul woon seen diggante kenn ku nekk da nga ca yéene sa moroom kon kan yónni woon ñam mi du ko tooke waaye ñaar ñii tamit duñ rey waaj kon day mel ne loolu lépp ak xiir moo leen ko yóbbe ñaareelu jàngat bi mooy li ñuy tudde bëgge waaw ak bëgge loolu lu mat a wattandiku la ndax ay nit boo àndee ak ñoom la nga am dañ leen caa war a yéene ndax kat ñett ñii ginnaaw bi ñu faree alal yi kenn ku nekk boo ko yéene woon sa morom lii du ca am waaye tey boo xoolee ku nekk rek
bëgg ngaa féetewoo alal ja wala sa morom waaw ndax kan yónni woon ñam wa moom li mu bëggoon bu ñëwee la des ci alal yi moom dong moo féetewoo ko rey ñaari mbokkam ya ñaari mbokkam yi tamit ñoom seen yéene moo ne woon nañ ko rey bu ko defee la des ci alal ja ñu mën koo féetewoo kon bëggee moo leen ko yóbbee waaye bu fekkente ne kenn ku nekk alal ji yéene nga ci sa morom comme ni nga ko yéenee sa bopp lii du ca am te yonent bi dafa waxoon ne kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul ne li mu bëggal boppam da ko bëggal mbokkom jullitam kon loolu wax ju wér la nit ki lii tax pas-pas ngëmam mën a mat sëkk mooy fexe ba yow li nga bëggal sa bopp bëggal ko sa moroomu jullit loolu nag li fekk defoo ko na nga xam ne yow yaa ngi ci ay danse ndax toujours rek la nga yéene sa morom mën naa wàcc ci yow waaw kon gis nga kan yéene woon ñam wa moom li mu yéene woon ñaar ñi mooy nañ ko lekk dee far sax moom moo leen ca jiitu moo tax nit ki boo ko yéene nañ ko yéene lu baax li nga bëggal sa bopp su dee luy jariñ la ni nga ko bëggalee sa bopp na nga ko bëggal su fekkente ne luy lore la ni nga koy dawalee sa bopp na nga ko dawal ñu bàyyi xel ne nag alal yàlla daf la ko dénk yow jaam bi loo ci am lu mu bari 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 bis dina ñëw danga ko fi bàyyi ñi la war a doon jël ko moo tax loo ci defut woon ci lu baax yow perte nga ndax moo tax suñu borom ne na ngeen di dépenser ci li nga xam ne man yàlla man maa leen ca def ngeen ci ay kuutaay wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafiina fii amul kenn koo xam ne dana faatu ñu jël ay alalam ak yëpp suulaale ko déedéet montor bi nga takk sa loxo sax boo faatoo fi nga koy bàyyi ñi la war a doon ñoom ñoo koy jël oto bu rafet bi nga amoon ñi la war a doon ñoo koy jël kër gu rafet gi nga amoon ñi la war a doon ñoo koy jël nit bu faatoo ay jëfam dong lay yóbbaale lu dul ay jëfam fi la koy bàyyi ñim fi bàyyi ñoom ñoo koy jël moo taxoon waykat ba wax ne wamal maalu wal banuuna illa wadiatun alal yi ak doom yi ay ndénkaan rekk lañu fala budda min yawmin turaddul wadai'u mënut a ñàkk mos bis boo xam ne daal mboolem liñ la dénkoon lépp na nga ko delloo jàngat bu ñetteel bi yéene sa mbokkum jullit yiw loolu lu am solo la ndax tey boo xoolee ñett ñi ku ci nekk yow yéene woo sa morom aw yiw kan yéene woon ñama bu fekkonte ne yéene ñaar ñi aw yiw du ko tooke ñaar ñi tamit buñ ko yéene woon aw yiw duñ ko rey moo tax sa mbokkum jullit na nga koy yéene lu baax moo tax ñaawte foo nga koy yéene boo moytuwul yaa ko ci jiitu ndax loolu bu ñu xoolee histoire bi am na ndax suñ borom wax ne pexe mu ñaaw moom ca ka ko karee dong lay wàcc wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi te yonent bi dafa waxoon ne ay jullit kat bu ñu àndee ni ñu war a yërëmante ak ni ñu war a ñeewantoo day mel ne yaram ndax kat yaram cër bu ca am jafe-jafe cër bu ca des da koy yëg da koy dund nit ki nga xamante ne daa tawat boppam day métti tànk ya da koy yëg loxo ya da koy yëg kon nit ñi noonu lañu war a ànd noonu lañu war a ànde képp koo xam ne am na jafe-jafe jafe-jafeem yow na nekk sa jafe-jafe waaw lu ko metti yow na la metti kon ay nit noonu lañu war a ànd jàngat bu ñeenteel bi mooy li ñuy tudde doylu loolu lu am solo moo tax arab di wax naan al qanaatu kanzun laa yafna doylu magasinu alal la boo xam ne moom du jeex mukk manes naa wax ne bu doon compte banque daal mooy compte banque boo xam ne du widdi mukk waaw ndax doylu daa am solo ndax ñett ñi buñ xoolee ñàkk doylu moo waral ñu faatu bàyyi fa alal ji mais bu fekkonte ne doylu nan ku ci nekk lañ lay sédd ca alal ji mu doy la sëkk kon lii lépp du ci am kon kan yónni woon ñama du ko tooke ndax kat lañ ko si sédd dana ko doy sëkk ñaar ñi tamit duñu rey waa ji ndax lañ leen di sédd dana leen doy sëkk ginnaaw bi nga xamante ne nag ku nekk
ak ñàkk doylu nekk na ci yow moo waral tey lii lépp am ñu faatu bàyyi fa alal ji moo tax doylu dana tax nit ki ak dundam neex dana tax xolam féex waaye dana tax am xelam mën a màgg ndax ñàkk doylu mooy tax nit ki tey day dem ba yàgg sax xel ma day mel ne lu xaw a tëju waaw daanaka du am benn yëg-yëg du ko am ñàkk dal sax mën na ko jural moo tax doylu lu am solo la yàlla nañ ko yàlla defal kon lii mooy histoire bi nga xamante ne moom lañ doon nettali wasalaamaaleykum wa rahmatullah